bul fàtte abonné bés koros bu ndaw bi ngir vidéo bu ñuy dugal nga mën see jot jërëjëf. pigeon bu am noppi lëkk mooy nekk di viral ci internet bi. salaam sama gars yi. vidéo pigeon bi nag moo nekk au top actuellement ci réseau yi. nee nañ vidéo bi mi ngi amee foofu sa Liban te benn libanais moom lii di ab pigeon yi. d'après histoire pigeon bi nag nee nañ benn nawet taw bu métti mu gis pigeon yi ci garab mu wàcc daal di leen di wàcce ñoom ñëpp yóbbu leen këram daal di leen di yar ba ñu màgg ñu koy nii. pigeon yi nag nee nañu fay nañ ko ci lu ëpp 60 millions mais nangu koo jaay ndaxte pigeon bi dafa raar. nee nañu lii amul montage la mais nee nañu lii am na mais vidéo bi mi ngi circulé ci internet benn producteur libanais moom lii di ab pigeon yi te jaay ko ndaxte da ci préparé benn film doon benn race boo xam ni kenn xamul fu ñu koy classé ndaxte nuruwul pigeon nuruwul lëkk ndax noppam yi fi mu sax du noppi pigeon du fa sax mu doon lu doy waar ay ca mi ngi noonu sama gaay bul fàtte abonné bés koros bu ndaw bi ngir vidéo bu ñuy dugal nga mën see jot jërëjëf.